Salam sama gaay daal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëggoon wan nan ngeen def ba activer filtre yenn site web bi wala filtre adresse MAC wala filtre adresse IP. Voilà bi ñu gën a concentré wu nag mooy filtre site web. Filtre site web nag soo ko déggee par exemple mooy ni ngay def ba nga xam ne nit ñi soit liste bi nga xam ne moom nga créé site web yi nga xam ne moom nga créé nit ñi mën ci connecté moom la ñuy connecté wala yi nga xam ne tamit bëggoo kenn connecté ci kenn du ci mën a connecté. Voilà boo bàyyee sa réseau bi daal da nga xam ne kenn du ci connecté woon. Voilà dañuy connecté daal en tout cas connecté bu normal. Voilà léegi pour nga def ko nag lu yomb la dañuy ubbi Google Chrome léegi soo ko ubbee nga def 192.168.1.1 mais voilà léegi lii sax soo ko defee soo fi ñëwee da ngay ñëw nga dugal mot de passe ak nom d'utilisateur bi comme ça. Voilà fekkee mos nga koo changer nag nga dugal mot de passe fekkee mosoo koo changer nag nga dugal mot de passe bi nga xam ne moo ci nekk. Voilà léegi nii soo ko defee soo ñëwee fii voilà xaar tuuti mu charge. Voilà soo ñëwee fii da ngay bës ci internet bii. Voilà léegi soo bësee ci internet soo ñëwee fii di nga gis sécurité fii gis nga léegi ci sécurité bii ni ngay bës. Voilà léegi soo bësee ci sécurité bi nga ñëw fii. Voilà léegi fii soo fi ñëwee da nga gis filtre adresse MAC filtre URL comme ni ma ko waxee rek ñoom ñaar ñëpp yu am solo la. Léegi dama leen expliquer par exemple filtre IP bi léegi filtre IP bi nag mooy par exemple fekkee da nga am adresse IP wu site bi mën nga koo def filtre par adresse IP su boobaa soo ko dugalee fii rek suñu dugalee site bi dootu demati. Voilà dootu connecté wala en tout cas fekkee adresse IP bi rek nga am waaye amoo site bi mën nga ko dugal nga xam ne day bloqué wu directement kenn du ci am accès. Ensuite filtre par adresse MAC voilà fekkee da nga am adresse MAC bi mën nga ko dugal fii def joxe tur bi ak adresse MAC bi. Voilà léegi nag boo bàyyi da ngay activer puis pour mu prendre en compte voilà léegi fekkee kii la pour nga bloqué ko da ngay def liste noire fekkee tamit pour moom kese moom mën a connecté boobaay bii ngay def nga def appliquer bii ngay bës. Voilà léegi soo ñëwee nii léegi fii soo fi ñëwee nga def nii xaaral ma désactiver bi léegi dernier mooy bii nga xam ne moom moo ëpp solo par exemple bii en général sax moom ngeen di gën a xam mooy bii nga xam ne da ngaa bëgg nit ki du mën a connecté ci yenn fii ci yenn sites yi wala tamit fekkee da ngaa bëgg fekkee c'est purement éducatif nga mooy affaire jàng kese su boobaay mën nga def fii sites yi nga xam ne mbirum jàng rek lay wax nga xam ne boobaay xale yi wan en tout cas fekkee école la tamit su boobaay ñoom duñ mën a dugg ci yeneen site lu dul affaire jàng bi. Voilà par exemple fii su ma ñëwoon ne bëgg naa ñoom ñu dem Google tout simplement mën naa def nii voilà def nii voilà ensuite fekkee damaa bëgg yokkaat mën naa def appliquer. Léegi par exemple su ma bëggee yokkaat ma def nii par exemple ma def YouTube voilà xool fii la dama juum maa ngi waroon def Google YouTube waaye garaawal mën naa ko inverser rek am solo. Voilà exemple la rek léegi par exemple fii su boobaa Google laay def www.google.com comme nii léegi ma def appliquer gis nga léegi gis nga créé naa ñaar. Voilà léegi nag fii yow yaay choisir fii soo ko activé nii léegi da ngay xool fekkee da ngaa def liste noire su boobaa lan mooy xew ñaari site yi kese luñ dul connecté doo ci mën a connecté su boobaa ñaari site yi kenn du ci mën a connecté. Voilà fekkee tamit da ngaa bëgg par exemple ñaari site yi kese la bëgg connecté da ngay def liste blanche nga def appliqué bii fii. Voilà su boobaa ñaari yi kese la mën di connecté. Voilà liste blanche mooy ñaar yi nga xam ne moom la mën a connecté en tout cas liste bi ci liste bi daal nga mën a connecté. fekkee liste noire la su boobaa mënut connecté ci liste bi. waa kay sama gars yi ñu ngi yemali vidéo fii fekkee vidéo bi neex na la ñoo ngi ñaan ngeen partage sama gars yi jaa ngeen jëf.